école pour wali ñu ngi produire ay jeur yu bari yow bari na ay amara ay modou fall bi nek étoile rouge de belgrade ñoo ñep fi lañu gëné bari na ay jeur yu nga xamné tay pigine lañu gëné mom depuis bi muy am ay 1 an 2 ans la koy fop diko indi ci bande tous di nek ak mom ñuy and di match bu may dem dama koy yobbu mu nek nit bu nga xamné daf ma poste bi may doon football mom lay football déjà ba paré ñun ñaar dañuy tok di waxtaan lu bari ci lu bari dañ ci waxtaan parce que mom tay bouger heure bouger ba paré avant mu jouer dina ma wo coupe d'afrique coupe du monde néma lan ak lan nga xalaat tay manuko li ak li so défé li ak li parce que manuko poste bi ngay jouer j'ai na ko 30 ans maîtriser na ko dama don jouer avant centre j'ai excentré donc il faut bo génné parfois donc luma koy wax yépp daf koy utiliser dal parce que nit la bu nga xamni ma ak mom dañuy waxtaan tout temps motax parfois gaay day football c'est à dire dafa juddou ci football xam nga comme li gaay di wax rek nit ki mën na ñew comme ñam balla ngay ni dem juddou rek fekk ngembu bi ci biir kër gi donc lool moko dal ci football mom dafa juddou rek gis ay ballon ci kër gi gis ay plo ram jang ci football jang ci dox ba ci football lool motax parfois té musul jé ak catégorie force bobu la am alit bi xamna ci dara